بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljuma waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni zaman bu nekk liy jëriñ doomu aadama mooy muy sant yàlla di ñaan ndollentam waaye dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni yàlla moom la jël def ko mu doon gën gi mbindéef waaye itam jàngal ko lépp loo xam ni base la ak lépp loo xam ni condition la pour nit ki mën ci jaare ba àgg ci moom mu di borom bi subhanahu wa taala te mu mel ni itam dund nag dafa am sabab te sababu dund moo di jaamu yàlla moo tax ñu wax ni yàlla jàngal doomu aadama boppam moo tax mu jaare ko ci ñetti processus yoo xam ni benn bu ca nekk soo ko jàngatee rek di nga topp yàlla waaw processus bi ci jiitu mooy juddu nit ki waaw ñu wax ni bu nit ki juddoo ñu ni ca jamono jooju yàlla organisme am nam koy def mooy ni doomu aadama bi lu mu mën rek dafa fekk ñu mën loo ko waaw mooy bu nit ki di juddoo di liir waaw nga gis ni ay loxo ñoo koy nangu waaw waaye tamit loxo ya koy nangu loxo yee koy fopp di ko ommat di ko nàmpal di ko boot waaw ba muy jàng raam ñu di ko surveiller waaw ñu ni buñ ko surveiller ba mu mën a dox ba commencé di màgg ñu ni ca le deuxième processus bi di commencé waaw mooy ñu bàyyi ko nag muy mënal boppam waaw waaye processus bi jiitu bi ñu ni ca début am mënulal boppam dara dafa gis ni lu mu def rek dañ ko defloo waaw fu mu jëmit dañ ko fa yóbbu ñu ni mooy ba mu nekkee liir ba muy soogay judd waaw loxo ya ko téye mën na nekk loxo yi waaye juram mën na nekk loxo ña ko yar waaw ñu ni boobu processus boobu yàlla moo ciy wane boppam waaw ñu ni deuxième processus bi mooy bu nit ki demee bay commencer di mënal boppam waaw
ñu commencé nag di ko bàyyi ak liberté am nag waaw fu ko neex mu daw jëm fa fu ko neex mu yendu fa fu ko neex mu dem fa waaw ñu ni su boobaa nag ca liberté boobu muy jàpp ni tànkam yi may na ko ba fu mu bëgg dem mu dem fa waaye itam loxoom yi may na ko ba lu mu bëgg jël mu jël ko waaye làmmiñam may na ko ba jàng na wax ba mën na wax ba lu mu bëgg wax mu wax ko ñu ni foofu la alxuraan ñëwee ci moom nag indil ko ay conditions waaw ñu ni bu àggee ci processus boobu muy deuxième processus bi ca la alxuraan ñëwee nag pour indil ko ay conditions waaw ni ko dëgg la yàlla may na lay tànk yoo xam ni fu la neex nga jëm fa waaye tànk ye na nga ko doxale ba jëmale ko fi neex yàlla waaw ñu ni ko yàlla may na la loxo yoo xam ni lu la neex nga jàpp ko walla nga jël ko mu ni na nga fexe ba loxo yi loo cay jàpp ak loo cay jël na neex yàlla waaw ñu ni yàlla may na la it làmmiñ boo xam ni mën nga ci communiquer ba lu la neex nga wax ñu ni waaye la ngay wax it na nekk lu neex yàlla waaw moo tax ñu ni ci deuxième processus su doomu aadama ñu ni ci la alxuraan ñëwee nag di ko jox ay directives waaw boobu lu muy déggati ci lu koy jëriñ walla lu muy toppati ci lu koy gudde ci siraatal mustaqim ñu ni loolu ci deuxième processus boobu ca la koy dab waaw moo tax nag bu boobaa ñu ni lay war doomu aadama bi ca jamono jooju mooy la ñoo tuddee rek prise de conscience waaw mooy mu xam la ko indi ci àdduna xamit lu tax yàlla bind ko waaye ñu ni processus boobu nag moo tax mooy bi gën a dangereux ci dundu doomu aadama waaw ndax bi mu nekkee liir muy premier processus bi loolu dangereux wul ndax fu mu dem yóbbu fa boppam dañ ko fa yóbbu waaw buñ ko yóbbee fu neex yàlla kaka gàddu woon yóbbu ko fa moo ko fa yóbbu waaw buñ ko yóbbee fu neexul yàlla moom it du ci am bàkkaar ndax kaka gàddu woon yóbbu ko fa muy liir moo ko boot yóbbu ko fa waaye ñu ni deuxième processus bi bu demee nag ba mënal boppam nag ñu ni su boobaa la ñuy commencé nag di saytu ay jëfam waaw su boobaa la ñuy commencé di saytu ay jëfam waaw di xool ndax dundam am na conformité ak li neex yàlla waaw di ko indil waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di ko nettali njàngale yonent bi ak ñi mu àndaloon waaw waaye di ko defalit prise de conscience ci fi mu jóge ak fi mu tollu tey waaw fi mu jóge mooy mënalul woon boppam dara tey yàlla may na ko commencé na di xàmme commencé na di dox waaw prise de conscience boobu it ñu koy defal lim ci war a bàyyi xel yépp ak lim ci war a jàpp mooy ëllëg a ngi ñëwit dana tolluwaat fa mu tollu woon ba muy soog a judd waaw ëllëg a ngi ñëw dana tolluwaat fa mu tollu woon ba muy soog a judd waaw waaye muy lu jar a jàngat waaw jàngat bi mooy dëñ ni bi doomu aadama bi di soog a judd di liir waaw su ko yaayam gàddoo walla kaka yar gàddu ko yóbbu ko ca fa neex yàlla ñu ni yaayam ma ko fa yóbbu woon walla ka ko fa yóbbu woon am na yiw waaw waaye moom mañ fa yóbbu woon am na fa présence maanaam teew na fa rek liir la dañ ko gàddu yóbbu ko foofu waaw mais du ñu àtte xale boobu ca jamono jooju ca fa mu dem waaw donte fa mu dem nag mën na am bu dee fu neex yàlla fu yu daal yu fay jóge yoo xam ni dana dugg ci xolam àgg ci rooxam ba defaraale jikko waaw ñu ni waaye it doomu aadama ba muy liir su ko yaayam walla ki ko doon yar gàddoo yóbbu ko ca foo xam ne neexul yàlla ka ko fa yóbbu woon mën na am bàkkaar waaye moom boobu jamono jooju liir la buy nàmp bu nu boot moom mën nañ fa seede présence am waaye bàkkaar du ko ca fekk waaw ndax xamul dañ ko boot yóbbu ko fa waaw kon foofu kenn du ko fa àtte léegi ñu ni kañ lañ koy commencé àtte mooy su demee ba ci deuxième phase yu dundam maanaam ba doomu aadama bi moom ci boppam mu commencé mën doxal boppam mën waxal boppam xam lu baax xam lu baaxul ñu ni foofu la àtteem di doore foofu nag lu mu defati mooy responsable lu boppam waaw moo tax foofu lu mu defati kenn du ko bindal yaayam kenn du ko bindal papaam kenn du ko bindal kaka yaroon mais moom mi majeur lañ koy bindal waaw ndax fekk na fi enseignement alquran
fekk na fi enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fi directive yi war a tax mu jaar ci siratal mustaqim kon moom foofu la ñuy commencé di remplir carnet waaw ci yiw wala ci safaan waaw ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale léegi nag ñu ni troisième phase bi mooy phase bu mujj ba di troisième processus ba mooy dina tolluwaat fa mu tollu woon moom ba mu nekkee liir moom doomu aadama bi mu bàyyi xel ni dana fa tolluwaat soo ko waxee ku dul borom xel loolu daf koy jaaxal nan la fay tolloowaat te nekk na liir ba nekk na mag ñu ni waaw ñu ni jàngat bi mooy ba nga nekkee liir ay loxo ñoo la doon jàpp di la fopp di la nàmpal di la boot weesu nga sa processus bi nga xam ni mooy deuxième ba nga majeure mënal sa bopp sa troisième processus bu mujj mooy da nga xëy génn àdduna waaw maanaam da nga xëy tëdd ni nemm ci benn place même bu fekkee rox ba sax dem na te rox ba moo ëpp sens la fa nekk organisme ba la en tout cas da nga tëdd ni nemm ci benn place waaw léegi loolu su amee it ñu ni ay loxo ñoo la fay jël si waaw maanaam ay loxo ñooy ñëw ñu jël si la foofu loxo ya lay jël si ñoo lay gàddu noo lay yóbbu ca morgue ba waaw loxo yi lay yóbbu ca morgue ba ay loxo it noo lay sang waaw man doo sang sa bopp ay loxo ñoo lay sang bu ñu la sangee it loxo yooyu lay gàddu ba léegi yóbbu la ca kuusu bàmmeel teg la fa waaw loxo yooyu ñooy gas loxo yooyu ñooy gàddu dugal la ci biir bàmmeel bi yoor la loxo yooyu ñoo lay suul ñooy maasale waaw ñu ni kon kay mel na mu meloon rek ba nga juddoo waaw ba nga juddoo loxo yi ñoo la fopp ñoo la nangu waaw ñoo la jox sa waajur mu nàmpal la wala ki la war a nàmpal ñoo la boot ñoo la doon fopp ba nga mënul dox ba ngay raam ñoo la doon jàpp ñoo la doon tette ñu ni kon deuxième processus bi muy bi yàlla di jëlee lépp def la responsable ci sa dund mooy bi nga demee ba xàmmee dem ba mën a ràññee waxi alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp foofu la sens ba dëgg-dëgg nekk mooy ñoom dañ lay mettre en garde pour ni la fi nga jóge ñu téewoon la di la dimbali ba nga toll fii di nga tolluwaat nag foofu maanaam di nga xëy tëdd ci benn place doo ko mën a yëkkati sa bopp ñu xool fekk na nga génn àdduna ñu ni waaye su boobaa na nga bàyyi xel ni ba ngay ndaw di liir sa yaay yóbbu la ca la neex yàlla wala la neexul yàlla konte wuñ la ca ndax yow dañ la boot yóbbu la fa waaye ñu ni su demee ba troisième processus bi ñëw ba nga xëy ñu ni majeur nga ba génn nga àdduna foofu nga tëdd loxo ya la fay jële lépp lu ñuy compter duñ ci wax sa yaay duñ ci wax sa papa duñ ci wax kala yar yow la ñuy compter foofu waaw maanaam boobu yaay responsable ba waaw est-ce que dégg nga maanaam li Hakim yi wax dañ ni ba ngay liir doo responsable fu ñu la yóbbu baax na yow doo responsable ndax liir nga bu nu bon waaye ñu ni su la yàlla mayee gudd fan ba nga majeur ba dox ba jot a dund ci àdduna alxuraan ñëw pour waar la nga dégg wala déggoo yonent bi ñëw pour wax ak yow nga dégg wala déggoo nga war a jaar ci siraatal mustaqim nga jaar ci wala nga bañ ci jaar ñu ni bis a ngi ñëw muy sa bisu génn àdduna da nga tëdd ca place boo xam ni ay loxo ñoo la fay jële noo lay sang noo lay denc ci bàmmeel waaye loxo yooyu seen yoon nekkul ci sa jëf léegi nag li nga jëfoon ca ba nga xàmmee nag su boobaa loolu mooy doon sa seede waaw mooy troisième processus bi waaw première ba yow nekkoo doo ca dara deuxième ba yaay responsable ba troisième ba donte ay loxo lay jàppoo yaay continuer di nekk sa responsable lu jëf waaw looloo tax ñu ni soo bàyyee xel ci sa tàmbali ni la ay loxo doon dimbalee na nga bàyyi xelin ni donte yàlla mayoon na la force boo dundee ci àdduna ba passé ci ay années da nga toll foo xam ne ci sa mujj it ay loxo ñoo lay continuer waat di la dimbali waaw mooy loxo yee lay jële fa nga tëddoon loxo yee lay denc ci biir bàmmeel waaye bu la loxo yi jëlee fa nga tëddoon ba gas ba denc la ñu ni kenn du ñëw di la laaj léegi loxo yooyu luñ ci doon dañ lay laaj yow sa jëf waaw maanaam sa dund waaw sa dund ci àdduna ci lan nga ko passé waaw lan nga passé sa dund ci àdduna waaw ndax yàlla kat waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax la ni maanaam dundeel ci àdduna loo xam ni
moom ngay suturloo mooy terewul a liggéey daf la ko sant sax au contraire terewul a nga yëngatu pour mën a dundal sa famille pour mën a dundal sa bopp waaye loolu yëpp nag dafa amoon base bi mooy lu yëngatu ba bare bu la àdduna yóbbaale maanaam na nga bàyyi xel yàlla lu yëngatu ba bare maanaam bu la àdduna yóbbaale na nga bàyyi xel yàlla waaw loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni jullit mën na dund ci àdduna ba boo ko gisee da ngay defe ni kii dafa xalaat ni dootu fi jóg sax waaw projet bu ne mën na ca dugg bu dee projet ba neex na yàlla waaw waaye yonent bi ni en même temps ca dundin boobu ca la jullit bi war a bàyyee xel boroomam ba mu mel ni moom suba la fiy jóge waaw léegi nag nit ñi laaj ni ki nga xam ni dafay dund ci àdduna ba boo ko xoolee day mel na dootu fi jóge ci en même temps muy bàyyiwaale xel boromam ba mel na suba la fi war a jóge ñu ni loolu bu doon ci balance la ba ñu teg nan nga mën a fexee ba ñaar yépp benn bu nekk ba ñu yóbbu moromam waaw ñu ni li ciy dimbali doomu aadama taxawaay la waaw taxawaay bi mooy lépp loo xam ni yàlla jël na ko daganal ko ci jullit maanaam jullit mu nekk loo xam ni tey war na ko mën a acquérir war na ko mën a am islam bañu ko waaw islam bañu ko waaw sëriñ Abbas Sall góor gu baax la benn mbokk daf ko laaj ni ko waaw góor gi ñii di romb Louga ak seen oto yu rafet yi nag xanaa ñoom bàyyiwuñu xel seen borom waaw ndax ñoom de koo ci gis rek mi ngi wut oto bu rafet bu demee bitim réew moom lay njëkk jënd waaw sëriñ Abbas ni ko oto yu rafet yi ñu yor de man de ñu nekk ci sama daara ji sax laa ko gën a yéene xam naa ñii di jàng si suñ ci mënoon di yéeg di jàng si alxuraan suñu wàccee yéeg ci dellu seen kër lu rafet lay doon mu ni ko kon bañaloo leen ko mu ni ko déedéet duñ leen ko bañal ndax wërsëgu àdduna la boo xam ne buñ ko amee ci li neex yàlla daganal na ko ci ñoom li ñuy bañ mu ni mooy rafetaay bi yóbbaale leen ba nu defe ni dootuñu fi jóg waaw mu ni mbokk ma ndax li oto bi rafet loo ci dugg bés dana xëy boo génnee àdduna kenn du jëlaat oto boobu di la ci dugal di wër dëkk ba bu ñu la ci dugaloon di wër dëkk ba teg ca jaat ba sax du am njëriñ ci yow la ñuy def mu ni mooy gas suuf sa nga xam ni yàgg ñëpp a ko bokk denc la ci biir suuf waaw keroog la ko góor ga ni maa ngi soogaa dégg kon waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ni mën nga dund ci àdduna ba ku la gis foog ni doo fi jóge waaye nag na nga ca boole ragal yàlla ak bàyyi ko xel ba mel na suba nga fiy jóge waaw mu ni ko nag loolooy wane ni lépp loo xam ni yàlla daganal na ko ci yow te yàqul sa digganteeg yàlla mu ni soo ko amee ci àdduna loolu wàññiwul dara waaye na nga bàyyi waale xel ca loolu yàlla jox bàyyi waale xel sa borom ba mu leer ni la loolu du yàq ci sa jaamu yàlla dara ak sa digganteeg yàlla waaw loolu moo tax nag cheikhu tarbiya yi nga xam ni dañuy def la ñoo tuddee a tarbiyatu rox ñoom ñu wax ni dafa am lu am importance ci doomu aadama te yàlla bind ko def ko ci moom ba noppi wax ko ni na doomu aadama bi sabablu ba préserver ko muy la ñoo tuddee rox waaw la ñoo tuddee rox waaw te ci biir loolu yàlla dafa indiwaale koo xam ni jaamam la waaw donte jaamam bu mu rëbb la ndax yàlla dina rëbbu mindeef waaye du tee bu rëbbee mindeef ba it mindeef ba maanaam du tee mu doon jaamu yàlla waaw mu di iblis waaw iblis jaamu yàlla la mais jaamu yàlla bu yàlla rëbb la waaw yàlla jaamum boobu mu rëbb nag muy iblis yàlla indi ko ni ko nag comme doomu aadama diggante nit ak jinne seen sabab yëpp war na nekk ni ñu delloo ci seen xel ni binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma war nañ ma jaamu yow nag ñëwal doon seen épreuve waaw maanaam iblis dafa ñëw yàlla indi ko pour natt sunu ngëm-ngëm ci moom natt sunu imaan ci moom waaw moo tax yàlla indi iblis waaw pour natt li ñuy revendiquer toujours naan gëm nañu yàlla sunu imaan moom la yàlla bëgg natt léegi nag pour yàlla natt ka ba gis ca la ka ca doy faw mu indi koo xam ne bis bu xëy daf koy jéem a yàq parce que bu ngeen defee taxaw seetlu mooy tey fekkoon iblis ñëwul fekkoon seytaane amul muy représentant iblis yi fekkoon kenn du yàqal kenn ci digganteem ak yàlla kon kenn ku nekk mën na prouver ni gëm na yàlla doyloo na yàlla wóolu na yàlla waaye ana épreuve ba
waaw maanaam ana nattu ba su boobaa nattu du am waaw mën nga gëm yàlla ni wóolu nga yàlla doyloo nga ko waaye kenn du gis nattu moo tax yàlla indi iblis nag pour iblis doon épreuve bi maanaam doon nattu bi waaw yàlla ni comme yéen ñi nga xam ne nag wax ngeen ni bokk ngeen ci cadre muslim ba dugg ci cadre muumin kon maanaam wax ngeen ni am ngeen imaan gëm ngeen ma lii tax nag yàlla ni ma seede ni gëm ngeen ma damay indi iblis mu nekk bés bu xëy di leen jéem a yàqal ma seet nan ngeen di def ba déjouer ay plan waaw noonu la yàlla def moo tax mu indi iblis su ko defee nag imaan bi nekk ci doomu aadama bés bu xëy moom la iblis di seet nan la koy yàqe waaw nan lay yàqe loolu waaw bés bu xëy iblis di xool nan la koy yàqe waaw moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani wax ni doomu aadama nee na yàlla déel na ko ni ko su fekkente ni yi iblis am accès yépp am na ca accès ba yàq na ko fexeel ba téye benn boobu bu defaroo dana dem ba yi iblis yàqoon maanaam yooyu yëpp defaruwaat ñu laaj ko ban la mu ni iblis su ñëwee ci doomu aadama dafay engagé xol mi xolu doomu aadama bi ci lay njëkk a dugg lu mu seet lépp loo xam ni maanaam mën na yàqal nit ki mën na yàqal doomu aadama bi mu ni ci foofu la ko iblis di pikiir moo tax ngay gis nit suufeel boppam ba yàgg nga gis nit ki jóge ci suufeel boppam rëy ku def ci moom rëy bi iblis nga gis nit am teggin ba yàgg nga gis nit ko jóge ca teggin ba beew ku def ci moom beew bi iblis nga gis nit respecté nit ñi ba noppi suufeel boppam dem ba ci biir yab nit ñi lu ko indi iblis ci xol ba lay dugg lépp loo xam ni xol bi dafa dëppoo woon ak enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak alquran mu dippi ko moom ci melokaanam melokaanu iblis bi gën a bi ñëpp seede xay bu seede ko shahada seede ko ñoom ñëpp boo leen laajoon nu iblis mel dañ naan la rëy dafa rëy waaw ndax rëye ko jële ca kanamu yàlla rëye ko jële ca kanamu yàlla rëye tax mu sax beddi lépp loo xam ne lu baax la jëm ci lu bon mooy sujjóotal aadam mu ni duma ko sujjóotal ndax maa ko gën waaw moo tax Umar ndeysaan daan wax ni bi ñu laajee Aïcha yonent bi Aïcha lim ñu jàngal mooy yonent bi ñëpp liñ ko seedeel benn jukko mooy jukko alquran Umar ni man mi nga xam ni it jot naa am jaar-jaar xam naa ni iblis it lenn dong mooy jukkoom ñu ni ko lan mu ni mooy rëy waaw pour wax la ni kenn ku nekk mën na la seedeel luy sa jukko mu ni yonent bi Aïcha nee na jukkoom mooy alquran iblis jukkoom Umar ni man sama jaar-jaar may na ma am expérience su seede ni iblis jukkoom mooy rëy waaw ñu ni ko lu tax mu ni ndax balaa may dugg ci si diine fu ma toll sama xel li ci nekkoon mooy maa mën nit ñi maa leen sut maa leen ëpp doole noonu rek laa doon doxe mu ni keroog bi ma dugg see ci diine moom Umar mooy nettali mu ni ma ñëw fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekk sama nawle di Alioune mu ni ma fekk sama nawle di Alioune ànd ak yonent bi di compagnon mu ni ma ñëw ak sama rëy ñëw ak sama doole yépp Alioune teg jaaseem ma yëkkati jaase Alioune attanuma ko boobu laa xam ni yàlla mooy diisal lu ko neex mu diisal ko waaye doole yi ci yàlla la nekk waaw ndax Umar nee na laata may dugg ci diine islam ku ma waxoon ni ma jaasi bële xale bële yore muy Alioune di ànd ak Muhammad yow attanoo ko du ma ko gëm ndax boobu defoon naa góor yëpp mu ni maa ci ëpp doole defoon naa ni góor yëpp mu ni maa ci ëpp doole defoon naa góor yëpp maa ci sut mu ni keroog bi leeru islam leeru alquran duggee sama dënn ba ma ni maa ngi dem ci Muhammad ànd ak moom ndax mooy yonent yàlla mu nekk dëgg ci man mu ni ma ñëw toog ca jotaayam Alioune jékki saa teg jaaseem ma yëkkati jaasi Alioune attanuma ko laa laaj lan moo xew ci biir jaasi ji yonent bi ni ma doole yàlla moo ci nekk waaw mu ni keroog laa jàng ni kon ndekete yàlla lu mu diisal mu diis ku mu yëkkati nga jëm kaw waaye kenn mënul yëkkati sa bopp Umar nag ni loo tax ban ma laajee ni Aïcha lu mu wax ci yonent bi ma ni nee na de jukko yonent bi mooy alquran waaye jarul nag nu may laaj ci iblis moom luy jukkoom jukko iblis mooy rëy ndax xam naa ko waaw te wax na dëgg waaw ndax moom Umar mi koy wax xam na ni dafa jóge ci ñoom ak nañu ko moome woon ak nañ doon def yépp ca màkk wëlbati ko dugg ci diine islam kon am na jaar-jaar léegi ci loolu moo taxoon Cheikh wax ni su fekkente ni maanaa iblis nee na dugg na ci xolu doomu aadama bi ci lay njëkke nee na yàq ko nee na xol ba jox xel mu ñaaw
ba xel mu ñaaw ma commencé di def lu ko neex xel mu ñaaw ma mooy séddaliku ci tànk ya ba muy jëm fu ko neex séddalikoo ca loxo ya ba muy jël lu ko neex jox làmmiñ ba làmmiñ ba di wax lu ko neex nee na ñu ni iblis yàq na doomu aadama bi cheikh ni ba léegi teewul nag doomu aadama bi mën na mucc ñu ne nan lay muccee mu ni su fekkee iblis jotul sa rox ba nag waaw nee na fekkee iblis jotul rox ba ndax rox moom la muy xiir nit ki mooy bis bu xëy nit ki di gën a jaamu yàlla nit ki di wuti leer nit ki di gën a jege yàlla fekkee iblis amul accès ca rox ba nag léegi doomu aadama ba kon donte iblis defloo na kon loolu yëpp ciy défaut moom teewul ba léegi rox ba ma ngay leer kon danay bëgg yàlla ba léegi kon danay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi te bu bëggee yàlla dana déglu alquran ndax alquran kàddu yàlla su bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dëggu ci moom dana topp enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon su demee di bëgg yàlla di déglu alquran topp ko di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di déglu kàddoom topp ko loolu muy jëf nag muy li koy teg ci siraatal mustaqim dana defaraat xolam maanaam dana dem ba xol ba moom mu koy defaraat ndànk-ndànk ba xol ba baaxaat mel na mu meloon su xol bi baaxee dina ko yóbbu ci xel mi ba xel mi di xalaataat lu rafet di xalaataat lu baax di doxe doxin bu rafet loolu dana pikiir cëram ya ba cëram ya delluwaat di jaamu yàlla nit ka teguwaat ci siraatal mustaqim ñu ni kon comme iblis amul accès ca rox ba gis nga doomu aadama bi muccaat na waaw waaye ñu ni nag bis bu iblis amee accès ca rox ba nag loolu mooy yàq doomu aadama bi waaw mooy iblis su amee accès ca rox ba na muy def mooy dafay muur rox ba su muuree rox ba léegi xol ba jaare ci feebar xel ma feebar ay jëfandikukaayam yëpp feebar te bu ñu feebaree du feebaru kuy tëdd benn place mel ni ku ñuy jox garab feebaru lan lay doon mooy feebaru lëndëm maanaam nit ki dootul mënati xool leer waaw yàlla bu demee ba maanaam roxu doomu aadama bi yàqu nit ki na mu apprécié woon yonent bi na mu respecté woon yonent bi na mu ko joxe woon cër loolu day dañ waaw dafay dem rek ba mujj loolu yëpp mu mel na moom dootul sax jox cër yonent bi wala yonent bi xëy na li ñuy wax jullit yaa koy wax waaye demeewul noonu yàlla mi di boromam iblis ay lëndëmal xelam ba xamal ko ni ko yow kat maanaam dese nga fi ay ati at yuy dem waaw yow xaaju goo fi jóge waaw te yàlla sax nañ koy waxee noonu xëy na ñuy waara tey wax rek waaye melul noonu loo def rek mën na la ko baal nga commencé bay lore boo commencé di lore nag ci lor yooyu mooy continuer wéy ba bis bu sa rox nag leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si wu ci loolu mooy sànkute doomu aadama bi moo tax iblis su moomee xolu doomu aadama bi du dem ba léegi maanaam du ko bàyyi de day xool ndax li mu def ci xol bi loolu xol baa ngi koy yóbbu ci xel mi di ko yàqal xel mi su yàqee xel mi du tax mu dem day xool ndax xel mi ni mu yàqoo cër yi àndandoo nañu di jëf loolu xel mu ñaaw ma di xalaat loolu yëpp du tax iblis dem toujours day jege ni war na am lu ma mën a yàqaat ndax ba léegi des na waaye ñu gis ni iblis moom su xasee ba yàq rox ba moom dafay daal di jóg dem ndax day xam ne atteindre na objectif am waaw gis nga bu yàqee xol ba du dem mi ngi xool xel ma ndax yàquwaale na bu xel ma yàqoo du dem mi ngi xool ndax cër yaa ngi koy jëf ndax làmmiñ baa ngi koy wax loolu yëpp la iblis taxaw di ko surveiller bëggul dem bàyyi ko ndax dafa naan mën na baaxaat waaye bis bu demee nag ba yàq rox ba moom day jóg rek dem ndax dafa naan jeex na waaw dafa naan jeex na la ko mënoon jegeel yàlla la ko mënoon yeewaat ba mu tegaat tànkam ci siraatal mustaqim la ko mënoon dimbaliwaat ba mu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ligne de conduite am topp ko léegi loolu yàqu na comme loolu yàqu na nag dafa naan léegi kii moom naa ko kon kii ci sama yoonu lëndëm rek lay jëm ci sama yoonu lëndëm rek lay dox léegi sama compagnon la man iblis waaw te loolu la iblis waxoon yàlla bi mu waxee du sujjóotal aadama ba yàlla dàq ko bi ko yàlla dàqee dafa ni woon dana toog ci yoonu siraatal mustaqim képp ku mu gis ni dana ca jëm dana ko fexe dévier waaw yàlla ni ko ba mu des ñi nga xam ni dama leen préserver sama bopp waaw moo tax nag bu yàqee rox doomu aadama dafa naan léegi nag kii dévier naa ko comme dévier naa ko sama compagnon la léegi man ak moom ñooy ànd ba safar yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla yàgguñu niite ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ànd ak moom ci zahir ak ci baatin ànd ak moom ba biir illiyin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu